Assalamualaikum warahmatullah. Yéen ñi suufu Paradise Info nuyu nañ leen siyaare leen ñaanal leen yàlla te di sàkku seen ñaan ñu leen ñaan ngeen abonné ci seen bi. Faatu doomu Sénégal bi di Pape Bouba Diop nekkoon numéro 9 ci milieu terrain bu Sénégal nekk polyarbitre histoire coupe du monde ci Sénégal. Kii di Lokman nekk fee sa Angleterre dal dina ko delloo njukkal Pape Bouba Diop ginnaaw bi mu dugalee seen match tay bi. Ba léegi kii di Didier Drogba international ivoirien bii di Drogba nekkoon ci Chelsea di ñëwaat tamit ci faatu Pape Bouba Diop muy ab xibaar bu metti. Jàmbaar dalul ci jàmm, yow la Afrique di ndamoo, Sénégal moo ngi lay jooy, àdduna bi yépp di la delloo njukkal. yal na yàlla yërëm la te di la jaale say mbokk. Di kàddu kii di Didier Drogba ne ko tamit footballkat yi gën a ràññeeku ci àdduna ci monde bi yépp di ko ñaanal ba léegi suñu borom bi yërëm ko xare ko àjjana te yow mooy ko suuf ci kawam. yéen tamit ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te xaar yeneen xibaar incha allah ci kanam lay doon fii ci Paradise.